xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Thierno Alassane Sall di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee la République des valeurs fësal na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi dañoo digoon Sénégalais yi que ne bis buñ leen falee dinañ daal di aar képp ku amul doole ci réewu Sénégal waaye ne ñooñee ginnaaw bañ leen tabbee ñu daal di yéeg ci boppu nguur gi ne dañuy tëj ba tëj ñoo xam ne sax ay woy laago lañ si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Thierno Alassane Sall ne lu war waa régime bu bees bi moom mooy ñu daal di bàyyi kii di Abdou Karim Gueye jëmale ko si luñ ko daal di teg loxo ginnaaw ba kookee di daan amal akub manifestation ngir ñu daal di bàyyi woy laago yi nga xam ne ñoom la état bi tegoon loxo ginnaaw bañ daan wéyal di amal seen opération de déguerpissement yi si li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bi di Pastef ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi dañ doon gëmloo Sénégalais yi que ne bis buñ leen tabbee ci bopp réew mi képp ku faible képp koo xam ne amoo doole sa loxo jotul sa ginnaaw dinañ ñëw daal di nekk sa bouclier ba képp ku am doole du la mënal dara waaye nag ne ginnaaw bañ tabbee ñooñee ci bopp réew mi ne contraire lañ daal di gis ndax ne waa parti bii di Pastef amuñu yërmande jëmale ko ci benn couche bu daal di bokk ci population bi ne amuñu yërmande ci ñu am doole waaye tamit amuñu yërmande si ñoo xam ne seen loxo jotut seen ginnaaw. nee nag lu leen war moom mooy ñu daal di bàyyi kii di Abdou Karim Gueye di akub activiste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ngir mu daal di dellu dem daal di ñibbi ndax ne kuy aar ay handicapé dans les normes dañ laa war a daal di soutenir waaye ne kenn warulaa téye di la tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.